mbokku téléspectateurs yu GTV maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu képp koo xamante ni nii nee naa la yaa ngi toog ci sa télé ci sa salon yaa xam foo mënti toog di ñu seetaan di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo feebar yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ñu ngi ci prison yi yàlla jëlee leen fa ba dara du leen fa yóbbuwaat di ñaanal bu baax a baax suñu kilifa yi bàyyi ñu kenn tey nag seen émission invité du jour ñu ngi dalal ki nga xamante mooy Cheikh Mbacké Niass Cheikh Mbacké Niass di président ARCOS bu Guédiawaye umpalewu leen ni ARCOS bu Guédiawaye ñu ngi waajee festival bu mag a mag festival boo xamante ni presque daf koy faral di def tous les 2 ans suñu jour donc mu koy def ci année bi mu war a tàmbali li nga xamante ni mooy suba donc balaay boobu balaa may jox sama invité mu nuyoo dañuy leen publicité ñu ñëwaat ci plateau bi bu ko defee ñu gën a xuus ci waxtaan bi ay ci régie nañ leen publicité ñu waat tey gémmiñ ñu bépp al waxa liggéey sigi xol ca kaw La Cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi doon xaar disponible na dañ ko viabiliser ba mu leer nañ képp ku ci bëgg nag nañ koy joxe yomb na 50% nga mën a bokk ci liste coopérative bi mbokk yi képp ku bëgg am ay renseignements yu leer tous les vendredis na ngay nekk foofee ca direction de l'artisanat wala nga dem tous les mardis chambre de métier de Dakar bépp renseignement boo soxla rek da nga ko am foofu yeneen jours yi si des nag ñi ngi seen siège boobu ngeen xam ni ma nga nekkee rond-point Guy gi mbokk yi wala ku bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay jël numéro yi ma lay bëgg a jox da ngay def 78 755 36 36 wala nga jël 77 784 08 51 la Cité des artisans de Sénégal di leen yëgal ni kat terrain yi disponible na. Mesdames, Messieurs, cette année, Guédiawaye va vibrer. Les 23, 24 et 25 décembre 2025, à l'espace jeune de Wakhinane, ARCOS Guédiawaye vous ouvre les portes de la 3e édition du festival de théâtre Guérir, un rendez-vous unique où l'art rencontre la vérité, où le rire devient une force et où le théâtre retrouve toute sa grandeur. Pour cette édition, le festival franchit un nouveau cap, avec des plateaux décentralisés. Dans plusieurs quartiers de Guédiawaye, le théâtre quitte la scène pour aller à la rencontre des populations. Il s'invite dans les rues, dans les cœurs et dans l'âme de la ville. Guérir, c'est aussi une dimension internationale affirmée. Les artistes, les comédiens, les acteurs de cinéma venus des 14 régions du Sénégal et d'ailleurs, unis par une même passion, donner, partager, transmettre. L'objectif est clair, faire de Guédiawaye un pôle culturel majeur, un espace de création, d'échange et de lumière. Porter haut le flambeau du théâtre sénégalais et rappeler que la culture n'est pas seulement un héritage, mais un avenir. ARCOS se promet au public 3 jours de spectacle à couper le souffle. Des performances intenses, authentiques, vibrantes, où chaque rire, chaque émotion, chaque réplique laissera une empreinte inoubliable. Le festival Guérir 2025 est placé sous le haut parrainage de M. Amadouba, ministre de la Culture, du Tourisme et de l'Artisanat, M. Hugues Diaz, directeur des Arts, M. Mamadou Aw, président du mouvement VBS, parrain officiel de l'événement, M. Racine Talla, maire de la commune de Wakhinane Nimzatt, Mme Khadija Mahécor-Diouf, maire de la commune de Golfe Sud, M. Ahmed Niang, chargé de mission à la présidence, M. Kouré Chitiam, administrateur FAISE, M. Abdou Khafour Touré, premier adjoint au maire de Wakhinane Nimzatt, M. Pape Amar Ngom, opérateur économique, M. Abdou Sek, conseiller municipal à la commune de Wakhinane Nimzatt. Guérir le théâtre comme vous ne l'avez jamais vécu, Guédiawaye comme vous ne l'avez jamais ressenti. ayca de retour ci plateau bi képp koo xam ne yaa ngi ñuy soog a jot dama leen di wax que ni yéen a ngi ci GTV 72 nekk Guédiawaye TV donc tey invité du jour bi nekk Cheikh Mbacké Niass président ARCOS bu Guédiawaye donc li tax ñu invité ko fi tey umpalewu leen ni ARCOS bu Guédiawaye day waaj festival boo xam ne c'est international saa yu ko wootee ñu xam ne ARCOS bu Guédiawaye woote na tey ñu woo ko ndax ñu waxtaanee li nga xamante ne nii mooy émission boobu donc avant ñuy dugg ci waxtaan bi
dama koy bàyyi moom sama invité mu nuyoo ndax nee naa la loo xam-xam Mademba gën laa xam boppam mu nuyoo wax ñu tuuti ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacké président ARCOS bu Guédiawaye Cheikh Mbacké nuyu naa la. tuuti maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax di la siyaar di am mbégte fii ci kër gi nga dal ma GTV 72 nga xam ni ñoom ay partenaire u ARCOS bu Guédiawaye la mu nekk ànd bu yàgg donc ñu àndee fu ne nag ànd ci ay combat yu bare ànd ci suqali culture Guédiawaye ak PDG Maxaali Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom déjà partenaire la ci 3e édition bi festival Guérir comme ni nga ko waxee sànq ni nga ko présenté rek ARCOS bu Guédiawaye initié festival bi ren mu nekk 3e édition parce que festival bi chaque 2 ans la 2023 lañ ko amaloon break benn année ñu ñëwaat ci 2025 ñu war a yëkkatiwaat 3e édition festival 2025 loolu moo waral ñu teew fi tey fas yéene waxtaane festival bi ak solos festival bi ci yaatal. ak solos festival bi donc dañuy ñëw tuuti ci li nga xamante ni mooy sababu festival bi. festival bi lan moo ko sabab. waaw xam nga nag ñun dañoo bokk ci association bu ñuy wax ARCOS association nationale du théâtre sénégalais lañ ko wax donc 14 régions yëpp fépp foo dem ci Sénégal da nga fay fekk cellule départementale wala cellule régionaux yoo xam ne dañoo nekk ci région yi. mu nekk structure boo xam ne structure bu organisé wu la ñu nag diriger ay grand monsieur diriger ko tey jii boo demee fu mel ni ARCOS national su ma ko limee rek mel na ni lim naa yeneen ARCOS yi monsieur Pape Faye diriger ko di ci liggéey bu am solo ak bureau national ñuy taxaw nag taxawaay bu am solo parce que ARCOS bi mu ñëwagulee gis nga artistes yi amuñu benn organisation professionnelle boo xam ni bien structurée boo xam ni dinañ fa mën a daje di sottante sa ay xalaat di xool qu'est-ce qu'on va faire naka la ñu mën a doxalee art bi artistes yi naka la ñu mën a taxawee naka la ñu mën a def sur le plan populaire pour gën a suqaliwaat théâtre populaire artistes yi di waxtaan di diisoo xool qu'est-ce qu'on va faire ba mën a suqaliwaat acteurs culturels yi ci noonu Gédel Mbodj ñi ngi koy rendre hommage yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ko yeeseen jégal ci kawam initié ARCOS bi mu koy initié nag boobu festival di Rire la doore donc di invité artistes yi di leen jële fii di leen yóbbu Kaolack di leen yóbbu festival di Rire ça fait des années loolu moo ko inspiré moom mu dajale artistes yi vraiment regroupé woon sur le plan administrativement mu liggéey ci liggéey bu am solo tey bariwaalewul administration booy dem te doo fekk document ARCOS loolu di liggéey bu am solo di liggéey bu kawe vraiment ñu ko ci rendre hommage bu baax ARCOS nag ñëw fekk xale yi bëgg artiste art bi ñuy def trop rawatina théâtre bi mu ñëwee dafa bàyyi sax vocation parce que dafa ni woon daje rek la mu gis ni xale yi war nañ leen accompagner ci volet formation yi war leen tàggat ci jeu d'acteur xool qu'est-ce qu'on va faire parce que mbir su fekkee dafa xew rek ñu sànni xale yi noonu rek organiser wul leen ku nekk fu nekk waaye ñëw bëtt donc bu yàggee mën naa dem ba nuru luy defar mais dafay yàq parce que raison pour laquelle léegi foo gis ñuy théâtre man mi dañ may interpeller daan ni yéen léegi comédiens yi lu ngeen def xàmmeetuñu sax acteur bi ak comédien bi ba lu ñu gis nit def rek dañ naan waaw parce que loolu tamit il faut yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci milieu théâtre yéen a ko mën a leeralal nit ñi lan mooy différence u acteur ak comédien. waaw xam nga loolu lu jafee expliquer la parce que bu fekkee ki nga xam ne du professionnel loolu pour expliquer ko mën na ko bañ a comprendre parce que acteur moom acteur la rek moom day toog këram su ko producteur bi centré ci benn œuvre am moo xam muy cinéma wala moo xam muy téléfilm mu ne tuuti de centre naa ko ci sama rôle bi xaaral ma woo ko mu dem nekk sama acteur principal moom day dem jouer téléfilm bi rek après dellu këram. comédien bi nag moom comédien de métier la moom liggéeyam sur scène la basé wu ba pare boole kook di liggéey ci téléfilm yi boole kook di liggéey cinéma kooku comédien de métier lay nekk. kooku bu scène amul bu téléfilm amul bu lett amul moom dafay liggéey moom nag dafay dem di formé wu dajeek ay formateur di def ay renforcement de capacité di def ay connaissance ci li muy liggéey xam naka lay defee ba lenn lu ci nekk bu ciy dugg naka la ciy duggee ak naka la ciy génnee xam nga kooku souvent buy dugg ci mbir da koy càmbar parce que xam na li ko booleeg personnage bi ñu ko jox moom d'abord
xam na lan moo ci lan la ci moom ak lan la xam ni da koo àbb ci personnage bi lépp lu mu ci nekk dina ko def d'une manière professionnelle ba nga xam ni du def dara ñu naan ko accam même bu fekkee rôle la boo xam ni bon peut-être rôle ku bon la comme ni ñu koy waxee dina ko def de manière boo xam ne après bu ci génnee da ngay xam ni lii rôle la woon mais léegi nag loolu moo waral souvent affaire yi dafay topp nit ñi parce que dafay dem ba dañ leen takkal étiquette boobu ba pare ñoom ñu sol mbubu moom rek di dem ba dañ ciy dem ba mujj dañuy lang te mbir boo ci langee rek c'est pas important parce que quand même da ngay jouer rek ku wax jouer wax ni jouer ngay def quoi après boo paree ci jouer bi am nga sa vie personnelle boo xam ni loolu ngay dund après quoi loolu moo war a souvent du ñu mën a distinguer personnage beeg ak kii beeg yooyu quoi loolu. bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne mooy festival ci wàllum organisation fan ngeen ci tool. waaw ñi ngi ci nag ñi ngi ci organisation bi ñi ngi nuyu sax parce que ñoom laa waroon jiital waa Ziguinchor yi xam naa ne su ma ko waxee ma xaalis dina wax ñoom góor a egsi nañ. vraiment sànq la ñuy yegg si sonn lool vraiment sunu gan ñi ñu leen di dal di leen di jaajëfal bu baax ndax xewle nit jóge ba Ziguinchor wuy si la loolu yombul ak trajet bi ngay def ak yoon bi ni mu méttee vraiment ñëw pour jàpp ci festivité bi ñoom tam ñu ngi leen di nuyu. organisation bi nag comme ni ñu ko xamee ARCOT structure bu organisé la mu am ay xale am ay mag ay góor ak ay jigéen donc bu ñu nee organisation nag jigéen ñi dañ ci am taxawaay bu mat sëkk parce que ñoom dañuy taaral bis bu rafetee dañ naan jigéen ñi ñoo ko rafet parce que tout le temps ñi ngi ci hôtesse yeeg ñi ngi xool président nañ ko defee non accueil bi nii lañ koy defee nit ñi bu ñëwee nii lañ leen solol même slogan yi nga xam ni sax dañ koy am souvent ci prestation théâtre ñoo koy wax parce que léeg-léeg nga gis ñu ne ay vax la ñuy ñëw léeg-léeg nga gis ñu ne nañu indi tenue traditionnelle ren wala ñu ne cosaan loolu lépp ci seen ay initiative la mu doon affaire yu spectacle yu culturel yoo xam ni vraiment da ngay gis ni ñoom dañ koy jëmmal ñu am ci nag vraiment ay jafe-jafe yu bari parce que ku wax organisation wax fond parce que ku invité 14 régions yëpp wax naa ko ci Sénégal vraiment am na lu mu laaj bu ñu fi ñëwee pendant 3 jours fu ñu tëdd lu ñu lekk lu ñu naan fexe ba indi leen benn plateforme boo xam ne ci la ñu mën a exprimer woo ñoom wane seen art indi diversité culturelle bi loolu dafa laaj énergie dafa laaj fonds mais dafa laaj finance waaw mais malheureusement nag vraiment yéen sunu autorités yi vraiment am na ci ñoo xam ni vraiment en tout cas répondre guñu quoi te suñu sañoon ñu répondre favorablement quoi vraiment parce que li ñuy def ñoom lañ koy defal te Guédiawaye moom mooy seule ville bi ñuy bàkkee Guédiawaye ville culturelle loolu nag suñ koy wax damay wax ni ci dañ koy wax à travers homme de culture yi nga xam ne ñu ngi fiy dund muy ñi nga xam ni ay batteur lañ ay tëggkat lañ ñi nga xam ne ay waykat lañ ñi nga xam ne dañuy simb mbëru làmb yi mais amul benn infrastructure culturelle boo xam ni mën nga see sukkandiku ni lii ville culturelle la te nag jàpp naa ni ville boo xam ne dañ koy bàkkee ville culturelle boo fa demee vraiment war nga faa fekk infrastructure culturelle yoo xam ni dafay méngoog ni nga xam ne noonu la ñuy bàkkee ville bi. infrastructure bi parce que yàggul dara. ça fait des mois ci ginnaaw. gis nañ ne ARCOT bu Guédiawaye mi ngi doon répété foofu nga xamante ne ni mooy foyer. ñu jékki-jékki benn instant y a eu des problèmes ñu jékki-jékki toj foofu jëlee leen fa ci ni ko artistes yi waxee anam bi ngeen fa jëlee neexu leen. loolu est-ce que mën nga ñu ci ñëwal tuuti. waaw loolu nag yaakaar naa je pense que loolu amoon na fi parce que vraiment amoon nañu ay malentendu ak. mairie Racine Talla mais Dieu grand fexe nañu ba retrouver waat moom Racine recevoir nañu ñu dem mairie vraiment mu nekk nit ku ubbeeku nag parce que dañ naan nit moom ay nit bu ñu dëkkee famille sax bu ñu dëkkee léeg-léeg ñu jàppante da ngay nekk ak sa waajur sax léeg-léeg ngeen jàppante waa léeg-léeg ngeen laal bi ñu retrouver waxtaan moom it wax nañu lan moo doon ay intention ci CPAF wax na ni li mu ci jublu woon mooy ñu defaral ñu ko ba mu méngoog li nga xam ni loolu la ñu bëggoon def ko salle de spectacle multifonction comme théâtre am na ci Wakhinane Nimzatt am na danse am na lépp fexe ba kenn ku ci nekk am ci sa cër loolu mu nekk loo xam ni lu ñuy rafetluwaat la bi ñu woowee vraiment ñu tàllal ñu loxo nañu bëgg nañu barab bi ñu delloo ko waat ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom surtout yéen acteurs culturels yi ñu fexewaat ba defaat animation ci CPAF mu ñu ko tabaxee noonu mu méngoowaat contenu bi amaat contenu culturel boo xam ni moom moo fa nekkoon te loolu xam nañ ni
kenn mënu ci jiitu ARCOS parce que ARCOS chaque semaine chaque mois am na ay spectacle culturel yoo xam ni culturellement dafay animer ville bi quoi waaw si culturellement dafay animer mais heureusement vraiment retrouvé wu nañ ba incha allah bu ñu jógee ci festival bi dañuy entamer liggéey boobu. président nan ngeen di def comment vous faites nan ngeen def ci par rapport ak li nga xamante ni mooy organisation parce que tout à l'heure yaa ngi wax ñu bëri wuyu seeguñu leen donc ce qui veut dire yéen seen doole bopp ngeen di dem. évidemment nan ngeen di def ba mën a am taxawaay boobu ba ne lii ñun ñoo ko war a taxawal que ñu fekk si ñu dañ koy def. waaw xam nga secteur boo ci nekkee li ci njëkk d'abord mooy da ngay xam. naka la secteur bi doxee parce que ñun du ñu toog rek daal ni bon kenn jàppalewuñu den nangam c'est-à-dire loolu du xam nañ ni du looloo koy doxal parce que association quand même da ngay cotisation moo koy doxal artistes yi fa nekk dañuy jënd ay carte de membre dañuy cotiser chaque mois léeg-léeg kenn dem bokk ci benn téléfilm ñëw loolu fay mu am ay revenu mu ñëw joxe pourcentage daan ni man kat donte laajuma ko parce que amul benn texte bu ne ku fi jógee dem jouer ji tel spectacle wala boo ñëwee da ngay négoog dañ lay bàyyi rek quoi mais yow en tant que nit ku conscient xam nga ni man bi mu fi ñëw mënuma dara ñi orienté ma techniquement orienté ma professionnellement boole ma ak ay nit permettre ma casting jàpp ma bon ñoom vraiment su ma amee dara war naa leen delloo njukkal ci dara quoi vraiment loolu la ñuy def ak cotisation artistes yi vraiment dem nañ sax ba dugg ci domaine kii économie booy di def ay madaar ñu dem ba former leen ci madaar naka la ñuy defalee javel naka la ñuy defee savon liquide yooyu yëpp formé nañ leen ci vraiment noonu lañ démarré festival bi loolu lañ ko démarré ñu ànd ceeg kii sëñ Xaadim Ndiaye borom yàlla rek kay buur moom mu boole ñoo formateur am vraiment wax dëgg yàlla Lamine ñu ngi ko ci remercier au passage di ko nuyu moom itam mu jàppale ñu former artistes yi ñu commencé di yëngu noonu di defar di produire di jaay di préparer festival bi di produire di jaay pendant 8 mois femmes yi ñu ngi nekk ci loolu ñun góor ñi tamit ñu ngi nekk ci wet bi di ko def suñuy cotisation ak ay personnes bonne volonté yoo xam ne vraiment jàppale nañu ku ci mel ni Mamadou Aw waaw parrain officiel bu festival bi nga xam ne moom mooy président VBS moom tam jàppale nañu vraiment yëkkati na xaalis bu bari ak teraanga yu bari ceeb diwlin ay ndox li ñu jox ci ay ndox ak ceeb ak diwlin vraiment jortu nañ ni mën nañ bañ a am problème boobu mais nag bon loolu rek du organisation bi des na ay sono des na ay transport des na ay site dortoir yoo xam ni dinañu permettre gan ñi fii ñëw ñu mën a am fenn fii fu ñu kii te loolu vraiment ñu ngi ci doon waxtaan ak monsieur le maire 3 jours lay déroulé d'ailleurs le 23 waaw tey lañ Ziguinchor moo ñëw tey mais arrivé délégation le 23 la à partir de 18h waaw le 23 dinañ fa am dinañ fanaan le 23 le 24 le 25 le 26 matin bu ñu dékkee ba pare ñu dem te loolu lépp vraiment lu ñu lekk ak lu ñu naan donc fu ñu tëdd ak lépp yaa koy toppatoo dara yeeg matelas yeeg dara bu ñuy fanaan sax yaa leen yow la war quoi parce que nag artistes yi ñu fi indi nga xam ni xam nañ leen ci télé bi soo leen indi minimum bi moom boo leen joxul cachet ak ci décembre bi nga xam ne ay arbre de Noël dañ koy fay gars yi dañ koy fay école yi def fin d'année gars yi dem di prester ñu leen di fay xaalis bu bari vraiment ñooñu boo leen ñu fay xaalis minimum bi mooy seen lekk seen naan non nga respecté ko waaw loolu mooy minimum bi quoi te nangu nañu bàyyi loolu lépp pour ñëw jàpp ci développement wu ARCOS su Guédiawaye quoi vraiment waaw. par rapport ak li nga xamante ne nii mooy difficulté yi nga xam ne yéen a koy dund durant maanaam ci préparation bi difficulté yi nga xam ne am ngeen ko yéen au niveau de l'ARCOS. mooy manque accompagnement rek manque bon accompagner wuñ ñu parce que muy maire yi muy direction des arts muy ministère yooyu yëpp du caagi nekk da ngay taxaw di wax lenn loo ciy def dafa am loo xam ni loolu la laaj muy d'abord boo amee projet bi ci sa loxo d'abord lii la ko war mooy ba gannaaw ba nga ko xalaatee ba pare mooy jëmmal ko ci sa xel ba pare bind ko mbindin bu set mu rafet te loolu tubaar fakal la macha allah maa ngi nuyu Moustapha au passage nga xam ne moom mooy manager général bi mi ngi ciy liggéey ànd ci ak le secrétaire général Lamine Mbodj liggéey ci liggéey bu mucc ay vraiment def ko de telle sorte que document boo xam ne boo ko présenté ñii dinañ xam ni
projet bi fii la commencé fii la jeexee loolu moom kon naa tabli ko ñu déposé ko nag fi ñu ko war a déposé dem ci ministères yi dem ci 5 communes yi ñu wër yëpp fenn fu ci nekk nga def fa ba ñu defal la accusé de réception ak ñi nga xam ni ñoom ñooy intervenir sur le plan culturel en tout cas te ñu xam leen ñu dem fa tàllal leen loxo proposer leen document bi mais en retour doo am réponse bu favorable waaw parce que li ci njëkk nag mooy ministère bi ministère de la culture moom vraiment dañ koy wax fu nekk ñooñu moom damay dem ba mujj gi sax dama naan ban problème lañ am ak ARCOT su Guédiawaye xaw ma ban problème lañ am ak Guédiawaye si li ARCOT si yor la ñu yor biir ni ma nii nangu naa ñu génne document yëpp doo ci gis projet bu gën a baax projet ARCOT si Guédiawaye loolu moom doo ko ci gis te da ngay gis ni sax dañuy préférer bàyyi sax bàyyi projet boo xam ni leer na la lii projet commun la projet mbooloo mu bari nga dem financer benn projet individuel. mais effectivement loolu la sax effectivement loolu la parce que ñun ARCOT Guédiawaye depuis 2011 mars 2011 ba tey existé na amul benn yoon man depuis boobu man maa ngi biir ARCOT Guédiawaye amul benn yoon bu benn financement mës a jógee ci ministre de la culture ñëw biir ARCOT Guédiawaye amul. non dem partout ñu ngi dem fépp am na non après ñoom peut-être mën nañu expliquer la fois passée bi ma demee bind naa Louis Diaz maa ngi koy nuyu au passage directeur des arts ñu ñëwee document bi dugg ñu ne appel à candidature ñu déposé appel à candidature déposé comme nit ñëpp li ñu déposé toog di xaar ba pare di ko suivre nag di ko suivre chaque semaine suñ toogee chaque 15 jours wala chaque une semaine ñu dem laaj fan la dépôt bi toll ñu ne non ñu ngi en cours nangam dugg na fii génn fii ñu bàyyi leen ñu nekk en cours ñun ñu nekk ci li ñu war a nekk di ko nekk ba jaal boole ñoo technicien mi ñu wax nii laa leen waxee man leen ñun surtout problème principal mooy lu tax mars 2011 ba léegi ARCOT Guédiawaye lu tax projet bi mu dugal musu leen cee def lu toll ak tarafata. ok tegal foofu sa loxo président ñu ñëwaat ndax foofu nga nekk xam naa ni am na important mais en attendant dañuy dem publicité ñëwaat léegi ndax nee naa la bu ñu amee doole ñoom ñoo tax donc sama régie jox ma pub après ñu ñëwaat léegi. mbokki Sénégal seen jafe-jafe fóot jeex na ak laverie automatique pressing kay fóot nekk ci rond-point Dalal Jàmm waaw nga xam ne jongoma yi moom lañ yàgg a jox bopp nga xam ne kenn fóotatul bala say loxo di metti wala say loxo di xubbi daa Sky Fóot nekk foofu ci rond-point hôpital Dalal Jàmm da leen di fóotal fóot bu set wecc fóot bu mucc ayib waaye la ca gën a neex dañ koy àndale ak parfum bi nga xam ne car macha allah yéen ñi nga xam ne da ngeen di jóge Pikine mu ngi leen di féete seen droite waaye yéen ñi nga xam ne Parcelles ngeen di jógee mu ngi leen di fouetter seen gauche ak laverie automatique pressing kay fóot cay jongoma yi moom lañ jox bopp képp ku bëgg lu baax rek laverie automatique pressing Guédiawaye moom ngay jox bopp. ak laverie automatique pressing kay fóot kenn du moom ci mim réew barkere sowli laay képp ku bëgg fóot bu set wecc rek moom ngay jox bopp waaye woo leen ko ci numéro yi gaaw leen a gaaw 78 163 50 12 wala 77 822 02 97 ak laverie automatique pressing kay fóot nekk rond-point hôpital Dalal Jàmm moom la ñu wax fóot bu set wecc. ay ci bu nga gërëtu dellu soit nañ ci seen émission invité du jour ma fàttali leen que ni maa ngi invité ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbacké Niass président ARCOT bu Guédiawaye tey nag toogaayam fii dara waralu ko lu dul li nga xamante ni mooy festival Guédiawaye bi nga xam ne ñu ngi koy waajal mu nekk festival international festival bu mag a mag boo xam ne bu ñu koy def nee naa la fu ne la nit di jóge mu nekk festival boo xam ne ñu jara jàppale la ay nit lañ yoo xamante ni artistes yoo xam ne ñu gëm seen bopp lañ parce que man su ma amee audace di ci waxee lii c'est parce que dama ànd ak ñoom dama nekk ak ñoom surtout moom particulièrement Cheikh Mbacké Niass nekk nit koo xam ni ku gëm li muy def la ku bëgg lu muy def la que nga jàppale ko jàppale woo ko moom bu amee benn gëm-gëm bi rek moom il fonce donc côté boobu tamit yow dama la ciy encouragé bu baax a baax ndax ku la xam ni yow boo xasee ba ne nii rek tànk dabbul doo bàyyi ñu ñëwaat foofu ci ni nga xamante ni nii mooy kumba am ndey kumba amul ndey mooy fi nga nekkoon sànq. waaw dama lu nekkoon sànq ci directeur des arts mooy Louis Diaz donc bi mu ñu dalalee ak ay techniciens
ñu dem fa wax leen loolu ne ko man sama problème principal mooy ñun lu tax ARCOS depuis bi ñu amee cellule départementale ba tey mars 2011 ba tey lan moo tax amul benn yoon li may wax nag yow en tant que technicien de la culture damaa bëgg nga dem ut vérifier seen archive li fa nekk yépp bu ngeen gisee benn accusé bu ñu mësa ne accompagner artiste ARCOS su Guédiawaye bu ngeen accompagner rek ngeen wax ma moom ñu mën ñu ko wax li nga wax nii mais c'est bizarre ma ne ko non si mu ne ma benn yoon ma ne ko benn yoon demal dugg seen archive yi mën naa toog di la xaar ba suba doo gis fenn yoon fu mu accompagner mu ne ma non en tout cas lii c'est ma ne ko c'est-à-dire loolu nag la ñu bëgg man damaa bëgg rek explication su fekkee da ngeen ni bon ARCOS peut-être ARCOS neexuñu ñu xam lan wala bu fekkee da ngeen ni ñun considéré wuñu leen ñu comme ay acteurs culturels après ñu xam su fekkee yooyu yëpp bu fekkee yéen mais bu ngeen mënee argumenter rek yéen ci loolu rek ñun ñu xam lan la ñuy def en tout cas lii nga xam ne ñu ngi koy def ARCOS Guédiawaye yamale ko ci ARCOS Guédiawaye yëpp jàpp nañ ni discrimination la te jàpp nañ ni sax autorités yi nekk Guédiawaye yëpp dañ cee war a wax autorités yi nekk Guédiawaye yëpp dañoo war a wax ci manque de considération bi nga xam ni. parce que bu ñu leen considéré wul c'est comme si ñoom tamit considéré comme si ko dañu ni Guédiawaye te fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa li ñu war a def yëpp wax def nañ ko sànq maa ngi wax ñu ne ma am ku ne ma non bon nañu xaar comme ministre bi defagul ma ne ko c'est-à-dire du nañu xaar parce que nit bu fekkee dafa def li mu war a def yëpp bon am ñu muy xaar gan yi commencé ñëw mais loo koy xaar loo. lan bon man bu ma dee xaar lan lay xaar. léegi bu ñu fi ay nit ñëwee lekkuñu dañ naan c'est parce que ministre de la culture moo ñu jox lu ñu war a ñun leer na ñun li ñuy dundee ministre de la culture duñu ko jox ministère bi duñu ko jox li ñuy dalal suñu genn ministère bi duñu ko mais am na lu ñu bokk ak ñëpp te mu ne fa am nañ loo xam ne ñun ñoo ko bokk ñun acteur culturel yépp ñun moo xam képp kuy def ñu nekk ci secteur bi te mën nañ cee sagal suñu bopp te ñoom itam mën nañ cee sagal seen bopp ñoom en tant que ñu yor tutelle bi parce que su baaxee après ñoom dañuy ñëw te bu ñu ko defalee ñu wax leen ko comme nii ñuy taxaw ne defaluñ ñu dara bu ñu ko defalee ñoom ñu wax leen ko c'est ça moo tax du ñu amul yàkkamte amul dara lii manque de considération bu fi njëkk la bu fekkoon dañ ko mës a def bu fekkoon mësuñu ko def nga ne waaw man ma mën a toog noppi mais li ñu def lii damaa xam ni loolu la ñuy def. te pourtant ARCOS Guédiawaye liggéey bu professionnel lay. non nañ dem rek. nga koy xam nga dem ci yenn festival yi nga xool. wala ñu dem ñëw parmi les ARCOS yi ñu wër ak yi nekk ci feneen ak bitim réew ak yooyu ñu wax leen ñu taxaw rek ne leen ñaata ARCOS ngeen xam nañ leen waxuñu leen ARCOS Guédiawaye nañ leen ñaata ARCOS ngeen xam buñ nee benn ARCOS deuxième bi Guédiawaye lañ ciy teg pour wan dynamique bi ARCOS Guédiawaye nekk. nga xool artistes international yi nga xam ni formé lañ leen lay ARCOS Guédiawaye nga mën cee lim lu bari. seen rapport ak yeneen ARCOS yi par exemple rapport ARCOS Guédiawaye ak ARCOS bu Pikine bu Tëngéej bu je pense Kaolack am na yan rapport ngeen am. rapport yi rek tax foofu moom rien à dire parce que gis nga boobu ba léegi dañuy dem ba sax dañ lay yërëm boobu ba léegi. maa ngi depuis boobu ba léegi chaque jour président chaque heure président woo ma chaque jour mu lay xam nga kooku duma li ñu leen dafa bari parce que man bi may njëkk a yéeg sur scène moom moo ñu gunge bokk na ci ñuy gunge yéeg sur scène donc bi ñu jëlee ARCOS bi moo ñu njëkk a accompagner moo njëkk a yëkkati xaalisam ne ma lii maa la ko accompagner yëkkati ay ceeb ak yooyu yëpp bi ma ne ko dama bëgg a répéter ay affaire ay jouru yendu parce que xale yi dañuy nangam moo njëkk a yëkkati saako ceeb yëkkati diwlin boole kook délégation bu mag yow ma Marème Niang sànq la ñu coupé président da nga sonn nangam ak yeneen président yi nekk sur le plan ba Gambie donc waa Gambie ñu ngi ci yoon wi di ñëw ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu yegg ci jàmm donc loolu dina neex quoi mais malheureusement suñu autorités yi daal vraiment war nañu gën a plus de considération ci artistes yi plus de considération bien sûr parce que gan yi ñëwaguñu bari na loo xam ne war ngeen koo def te defagu leen ko te yéen da ngeen bokk ci éducation population bi parce que théâtre kat moom mooy génnee li nga xamante ni moo nekk ci biir kër
théâtre kat mooy génnee li nga xamante ni moo nekk sa xol nga war ko mën a wax te mënoo koo exprimer nga gis ci benn téléfilm ñu waxal la ko mu soulager la donc yéen da ngeen bokk ci ñoo xamante ni yéen dañ leen war a jàppale quoi dañ leen war a jàppale carrément donc d'habitude président bu ñu nee festival dañuy wax thème seen festival bi ren lan mooy thème bi ak lu ko waral. waa xam nga ñun nag dañoo baaxoo di yëngu ci ay mooy solos li nga xam ni loolu la ñuy wax rek donc jeunesse citoyenneté la ñuy wax parce que lu tax ñu ne jeunesse citoyenneté xam nañ ni mag ñi dañoo wax ma sa ndaw yi tey ma wax la sa ëllëgu réew donc tey xale dañ ko war a préparer te artistes comédiens yi. ñoom dañuy sax anticiper lu bari heure bu ñu senteeree ne am nañ benn valeur yu commencé fënax rek ñu relancer waat communication bi comprendre gis nga ci Covid bi mu commencé dem ne way nañ ko def nañ ko ci ay match de football def nañ ko ay match de gala taxul mu régler mais bu ci artiste comédien yi commencé dugg rek théâtraliser ko rek ci lañ dominer Covid bi tranquillement dominer ko rapidement commencé ko expliquer gis nga message jouer ko théâtre dafa gën a fort jouer théâtre message dafa gën a fort leneen lu dul moom parce que sentiment yi ci lay génn ci ngay gis conséquences yi nit ki di ko dund ak émotion yi ci nga koy gis te dañoo nekk monde boo xam ni léegi boo seetloo lépp ci ay émotion la ko gars yi di ko transmettre way yeeg lépp bu amul émotion dara gars yi duñ ko recevoir même li ngay gis ci TikTok beeg yooyu sax ci ay émotion nga gis vidéo yi viral ci ay émotion nga koy gis souvent dañ lay yërëmee benn affaire wala benn affaire yow nit ñëpp ne ndeysaan wala ñu lay déewal doole ci ay émotion la nit te artiste comédien yi ci ay émotion la ñuy liggéey émotion rek ci la ñuy liggéey donc kon ñooñu dafay am solo tey ñu wax tout récemment ñi ngi def ci cancer de col de l'utérus ak cancer de sein nga xam ni octobre rose bi liggéey nañ ci district sanitaire bu Wakhinane Nimzatt waaw ñu ciy gën a médecin chef Ndiaye Faly ñu ko ci accompagner nga xam ni sensibilisation bu ñëw da ciy ànd ak ARCOS ñu ciy liggéey ak jeunesse bi ñu ciy liggéey diggante sport bi nga xam ni donc xaw tuut gars yi di ci liggéey di ko théâtraliser supporters yi gis nga nawetaan yi autant bi mu amee violence bi mu baree gars yi dañ koy théâtraliser sketch yi lu mu néew ñu dugal ci làmb yeeg yenn incidents yi am yooyu yëpp dañ ko ciy dugal léegi yooyu prix la dafa ki koy def am na benn considération bu ndaw boo ko war a jox am na benn accompagnement bu ndaw boo xam ni da nga koo war a accompagner parce que communication lay def te communication bi muy def dafa universel te dafa gën a gaaw li leneen lu dul moom en tout cas daal vraiment ñi ngi bëgg gars yi vraiment soppeeku quoi soppi seen doxalin mais soppi seen considération vers les acteurs culturels. donc comme xam naa ñu ngi ci dernier village yi léegi dañuy ñëw ci li nga xamante mooy programme bi maanaam journée yi nga xamante ne ni prévoir ngeen ko pour mu bokk ci festival bi lan mooy programme yi. waaw programme bi li ciy jiitu mooy incha allahu rabbi ëllëg ak jàmm 18h kim ni ma ko waxee ci njëlbeen gi arrivée délégation yi la suñu ñëwee ñu dalal leen yóbbu leen ci suite dortoir yi bu ñu noppaloo 19h ñu def mise en place 20h pile am nañu sunu artistes comédiens yoo xam ne ñoom ay ngoyaan la dañuy théâtre mais en même temps dañuy def ay ngoyaan quoi yor nañ seen orchestre bu ñu ñëwee def ngoyaan ba pare xam nañ nag maestro Baye Cheikh moom mooy moomee guddi gi ànd ci ak ñoom caat ak vraiment ñi nga xam ne ñoom xaadim temps ñi nga xam ne ñoom mooy ma jaagaak ñi wër ñëpp bëgguma lim parce que damay bañ a fàtte ay ñoom jéeri ngoone gaa yooyu yëpp voilà ay ñoom buur donc ak gis nga ko générosité bi sànq bi nekkoon ñoom ñëpp dañuy ñëw participer ñëw ni ñoom itam domp ci sot la bokk gis nañ ni ñëw ngeen mais amuñu xaalis kontaanuñu nag loolu moom duñ ko fi seetaane ñun am nañ suñu doole am suñu kii nañu wut orchestre ñu bégal gan ñi def ko vraiment lancement wu festival bi donc bu ñu paree ci loolu la 24 bi dañoo def plateau décentralisé parce que waa Guédiawaye yëpp dañ doon jooy ni yéen kat festivalu Guédiawaye bi ngeen tuddee festivalu Guédiawaye du festivalu Guédiawaye mais festivalu commune la parce que ñun gis nañ ni festivités yi am sur le plan culturel lépp Wakhinane Nimzatt lay amee
loolu nag teraanga jooju nag yàlla wàqi naan la ko defal peut-être acteurs culturels yi wàqi naan lañ gën a ëppee que yeneen secteur bu dul waa léegi nag loolu inspiré ñu ne loolu day wax dëgg yàlla comme ay jooy la yu waa Guédiawaye jooy première année bi nañ ko décentraliser ñu jox ko Khadija Mahécor xam nga moom nag dafay jàmbaar vraiment dafay jàmbaar di liggéey ci culture xam nga moom boo ko gisee mu taxaw rek da ngay xam ni kii bon culture lay dund quoi à travers ni muy habillé woo art beeg feeling beeg yooyu yëpp moom acteur culturel la moom ak wax dëgg yàlla infrastructure culturelle yi ñu gis ni vraiment mi ngi koy taxawal fexe na ba xeex ba jox ci littoral bi acteurs culturels yi jox leen 100 millions yoo xam ni vraiment dañ ko accompagner ak maison de la culture bu mucc ayib loolu bi ñu ko yëgee ñun artistes yëpp dañ cee bëgg ndax askan boo ca terelee kenn mel na ni tereel nga ñëpp ñun nag foofu lañ sukkandiku jox ko premier spectacle muy le 24 décembre incha allah moom mooy marraine 3e édition festival Guérir ñu jox ko nag dara jaaleel ko mu nekk nag programme bu riche parce que foofu Kees dina fa jee vraiment Diourbel dina fa jee Kaolack dina fa jee donc waaw Kébémer dina fa jouer mooy esplanade mairie Mahécor donc waaw foofu lay amee quoi donc yooyu mooy xew donc bu yooyu jeexee Khadija tëj donc def discours am moom tam ñu santante gërëmante parce que ñun ku ñu xam-xam ñu ci teraanga après le 25 bi nag moom mooy cérémonie officielle bi ñu yóbbu ko esplanade Wakhinane Nimzatt bon monsieur le préfet ñëw parrainé ko ubbi festival bi ànd ko rakkam frère am wala magam monsieur le maire Racine Talla ñu ànd ko autorités yi ak parrain bi nag parrain officiel bi Mamadou Aw nga xam ni ñun jàpp nañ ni moom mooy nit ki gën bu ko defee ñu ñëw waxtaanee Guédiawaye mais théâtraliser ko gën a ñaax autorités yi ci culture bu ko defee mois yi ñu jëm ak at yi ñu jëm culture gën a saf-sàpp développer pourquoi pas sax ñu jaare ci culture pour développer Guédiawaye quoi. c'est possible. culture mën na lu nekk. donc mu mel ni li ñu amoon ci waxtu sama technicien bi may def si te mu ngi bëgg a jeex. mu bëggoon xam rek sa dernier mot ci li nga xamante ni mooy émission bi. waa sant ñëpp di jiital ci sant bi nag waa ARCOT su Guédiawaye waaw parce que ñun dañuy wax ak ARCOT yi ñuy wër yëpp dañuy wax suñuy premier partenaire sponsor leader numéro 1 artistes yi la ñoom ñooy sponsor leader numéro 1 ndax li tax moo ko ci biir artistes yi am na ci ñoo xam ni dañoo am ay usine ndox dañ lay jàppale am na ci ñoo xam ni dañu nekk boo maraîcher dañ lay yëkkati jën bu ma waxee loolu wax naa Jaliba dañ lay jàppale di nuyu diine tamit moom itam vraiment jàppale nañu ci jën yi parce que gars yi yooyu la ñuy sotee quoi da ngay gis ku la woo ne la am nga ndawal nga ni déedéet mu ne la dinaa la jox jën nga gis ku la ne ni am nga soble nga ni dee mu ne la dinaa la donc yooyu mënuñu ñàkk a remercier ARCOT yi remercier artistes yi mais di remercier nag waa ARCOT su Guédiawaye bu baax a baax a baax. relation bi ngeen am ARCOT su Guédiawaye man nee naa dama leen fréquenté xam leen da ngeen am benn relation lan mooy seen secret ARCOT su Guédiawaye dañu am relation yoo xam ne entre artistes yi da ngay dem ba da ngay gis ni da ngay sentir que ni ñii nekkatuñu ñuy ànd li liggéey mais famille ay frères lañu. lan mooy seen secret. waaw suñuy secret mooy. da ngay gis bu kii jooyee kii jooy. doon benn rek boo ñëwoon ci festival bi ay émotion kese lañ. gars yi dañuy toog jékki-jékki di xool la ngay doxoo ci ak ñu xool la rek lëng la di jooy dawal sa yaram gis keneen nga naan leen lan la ñu ne la non dama laa yërëm kenn jàppalewu la nangam ak nangam mais ñun ñi ngi jàpp mais problème mi ñu am daal problème autorité waaw vraiment Amet it waroon naa xool taxawaayam bu baax Amet monsieur le maire Ahmed Aïdara parce que moom ARCOT alalam la parce que ARCOT su nag Racine mënoon na ni ville bi département bi ngeen di teewal de yéen Ahmed Aïdara ci ngeen war a jëm te effectivement mais defu ko dafa ne ARCOT man maa ko moom man Racine parce que comme ci sama commune ngeen nekk ARCOT sama ARCOT la lépp lu ma ci mën dinaa ko def yëkkati maireem ubbi ko ñu ciy dugg di génn lépp luñ ci soxla di ko ci def ba pare mu ñuy accompagner loolu itam vraiment dañ koy wax monsieur le maire ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci geste bi mais di la wax comme ni nga ko waxee ARCOT la doolil cere yokkal cere dolli ñeex bu ma ko waxee nag xam nga li des parce que ñi ngi lay xaar ci site d'hébergement yeeg yooyu te gan ñi suba la ñuy ñëw donc ñi ngi lay xaar ci loolu bu baax a baax a baax di la sant tamit di sant Maxaali tamit xam naa ni fépp fu doomu gars yi Guédiawaye nekk rawatina ñi nekk ci diaspora bi
bu ñu namm Guédiawaye bu ñu namm festival bi ndax dina jàll ci plateforme GTV 72 en direct lay nekk waaw en direct lay nekk parce que ñun ak ñoom partenariat la waaw te plateau bu mucc ayib la fii nee na matériel bu ngeen gisee studio bi fii yu bari yóbbu na ko fee pour waajal affaire yi lu neex lay doon tax xam naa ni moom maa koy présenté parce que man Arcos sama Arcos la ndax bu ñu nee tuuti man ci théâtre lañ ko njëkk xam ne donc Chérif a ngi lay nuyu Chérif Wane kenn du moom tamit macha allah nee naa la man su ma duggee ci wàllu théâtre rek émotion dafay dugg ci man ndax dama ci dund lu neex dund ci lu naqari bu nekk loo xam ne dama koo bëgg bàyyiwuma damay ñëwaat dama am ci ma nekkoon rek mais damay ñëwaat mais théâtre moom ñun yaakaar naa suñu deret la nekk donc di wax que ni képp koo xam ne yaa ngi soog a yem ci émission bi yaa ngi nekk fii ci GTV 72 ñu nekkoon ci émission invité du jour tey nag ma invité ki nga xamante mooy Cheikh Mbacké Niass nekk président Arcos bu Guédiawaye li tax nag teewaayam tey mooy Arcos bi dafa war a def festival donc festival boo xam ne nee naa la c'est international mu war a tàmbali li nga xamante ni mooy suba déjà gan yi ñëw nañu li gën a am importance ci émission bi mooy te man ma jàpp ko mooy autorités yi nga xam ne ñu ngi au niveau de Guédiawaye ak autorités yi nga xam ne sax nekkuñu au niveau de Guédiawaye parce que bu ñu nee culture ne comédien ñooñu ku leen jàppale war nga leen jàppale donc c'est pas trop tard pour que ñu jàppale leen ci li nga xamante ni mooy financement yi parce que gan yi déjà amaguñu fu ñu loger dañ koy waxee noonu rek parce que nee naa la ku ñu déplacé rek dinañ am fu ñu la dugal mais nag seen loxo bu ñëwee day gën a neex donc di leen jox dig daje demain le festival bi commencé incha allah man tamit de ma part maa ngi bigee bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi woon ci sama TikTok di seetaan live bi ku mel ni Kiné Sagna bi nekk sama rakk ji maa ngi lay bigee di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax Cheikh Silla képp koo xam ne yaa ngi woon ci live bi di seetaan maa ngi lay bigee di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di bigee tamit ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi di leen ñaanal yàlla jëlee leen fa te dara bu mu leen fa yóbbuwaat ñi feebar yàlla fëgg seen bopp te bu neexee yàlla bu kenn tëdd ñi nga xamante ni ñooy père de famille ñu mel ni Cheikh Mbacké Niass yàlla di def ci poche yi tout le temps dépense ndax xam naa ni moom soxla ngeen ko jigéen ñi tamit yàlla jàppale leen ba ñu am ci lu ñu jàpp ba mën a jàppale góor ñi donc maa ngi bëggee bu baax a baax ki nga xam ne mooy muy din jeeju borom kañabo sama papa ji kenn du moom ak ki nga xamante ni moo ma habillé sama rakk ji Mati moom moo ma habillé nii di ko bëggee di ko jox wàccuwaay bu baax a baax toute la famille Sagna depuis Baye Laye nuyu naa leen di nuyu bu baax a baax Marème sama xarit bi Tànnumbe sama yaay ji Asu Touré man ni moo ni nee naa la feccum liir bu baax bu neexee rek ndey jàpp ca mbagg ba kenn du yow maa ngi nuyu ñëpp Guédiawaye ak li ko wër Sénégal ak li ko wër bàyyiwuma kenn ay ca di leen jox di daje beneen yoon ci beneen émission ci seen émission invité du jour ci GTV 72 di leen wax ay ca daw leen ngeen abonné ji comme ça ngeen mën di seetaan suñu ay émission yu neex émission yoo xam ne bu ci nekk am na fu ñu ko teg merci beaucoup.